Jurum fukki at sunu jossé bu jess sante yalla ci taxawayam ci taxawayu jangu bi ak ci lepp limu yalla may ñu liggéey ko fi né ci jess ak ci yenen département yi ci bok rawatina lepp li soxali nit ñi jëm lo leen kanam ma ngi xalat ci lepp li jossé bi sumba depuis bo betey ci école yi santé bi Caritas ak lepp li nek projet pour djoglo nit ñi ci kanam ma ngi gëreum chrétien yi japon ci bu baaxa baax ci organisation bi ak xol bu yewen ma ngi gëreum autorité yi ak kep ku ci loxom du goor na yalla fay ku nek baaxay noy bi nak suma yéene ma koy jëmale jëk ci ñun ñi chrétien ñi gëna sës ci fête bi moy li ma défé kon ma ngi jëmal suma yéene jëk ci chrétien yi di leen ndokkel di leen wax né nañu jital ngëm gi moy jaamu yalla ak xamé té wayam ak yéen ma dem ci sunu borom Yesu Krista mi jiru ci Mariama ci pexe xel bi sedal ni ci pexe yàlla moom la ñuy fàttaliku ci Noël nanu yàlla esra ci ngëm googu ngëm gii moo jàpp ne ki nga xam ne moom la ñuy xumbal ndikkam ci àdduna judóom mooy Yesu dañoo jàpp ne ñun chrétien ne kàddu yàlla la baatu borom bi jël suñu biteef tax na bay ñu tuddee ko nun chrétien doomu yàlla bu xumbal yi yu bare yi na saxal li kuko bi ëmb nañu jëkk jiital ngëm gi kon nag na yàlla esla suñu ngëm message Noël la li ko li ci gën a fes mooy jàmm ak cofeel itam yi yàlla sedd nit ñi te mu sant ñu nun chrétien ñu liggéey ci bu baax ndax saxal leen ci sunu dund bés bu nekk jëmale ko ci ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi dëkk ak ñoom maanaam ci Sénégal gëpp ñu saxal jàmm ak cofeel ci atum bés bi 2020 ñu ngi ci dugg ak lépp liñ ci séntu ak xalaat nu mu mel nañu teg lépp ci loxo yàlla ci kattanu yàlla moom mi xam lépp moom mi nekk borom yërmande na barkeel yéene yi jëkkee koo ci jàmm ak wérëm maa ngi xalaat si njaboot yi di leen ñaanal ndax yàlla denc ñëpp ci jàmm ak cofeel xale yi itam ñoo gën a sës ci biir Noël maa ngi leen di yéene fetu jàmm di oo ñëpp ñu gën di leen toppatoo ak aar leen ci lépp li nga xam ne day gàllankoor seen croissance maanaam seen màggaay maa ngi xalaat itam ci ñëpp di feebar ndax yàlla doon leen fee ak wér ñi nga xam ne caabi feete na leen gannaaw ndax yàlla dalan xol yi di xalaat ci ñaanal Africa sunu continent dëkk yi nga xam ne ñoo ñu wër te xam nañu fitna bi fa nekk maa ngi leen ci ñaanal yàlla ndax yàlla yokk jàmm te itam aar sunu dëkk Sénégal ci loolu lépp lu bon di fitna doomu aadama yàlla doon nañu koom déggu ak diisoo na yàlla saxal jàmm diggante yi ak coppee rawatina ci diggante gëmkat yi na yàlla yokk jàmm ci suñu réew barkeel suñu njiitu réew ak ñëpp ñi nga xam ne ñoo feetee nguur gi ndax yàlla leeral leen ci seen dogal ba réew gi mën a jëm kanam maa ngi yéene ñëpp jàmm ak mbégte